mu àgg si ci yow ba nga yëg ne fulku bi agsi na ci yow ndax lii tawfiix sunu borom rek la waaw jotaay boo xam ne heure bii ngay toog di déglu amul def dara lu muy déglu xasee gi Sëriñ Tuubaa yi ba mu mat ci jàmm commencé ko ci bismillah daan mu àgg ci alhamdulilah ñoo ngi sant sëñ Moustapha liggéey bi yow lañ ko tegoon ci sa loxo ñëpp jàpp nañ ci nag ñu ngi lay sant di la gërëm ba liggéey bi mat nii lii la ñu santoon ci ay kàddu lu ci dëgg nag ñu xam ne ñun la waaye lu ci jëf ñu xam ne yàlla moo ko digal wasalaamaaleykum wa rahmatullah. وجل كلامي رشدا مرشدا وفكرا مرشدا انت الذي خلق اللقمة الحكم قريب من شاخر الشام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مختار بي ñi siyaare waa Touba Fall ñëpp si diggaleel Serigne Malick Fall jël nuyoo di ko teg si loxo di santaat suñu borom bu baax a baax te liggéey bi jaaree suñu loxo ba ñëw di ko jëf fii si Touba Fall ñaan képp ku fi teew képp ku dégg yàlla doon faju aajo suñu borom defal chanre daari te ñu teewaat fi déwén di sant imam bu baax a baax ci dalal gi ñu dalal di sant bu baax a baax ñaan suñu borom yokk ay xéwalam ak si Moustapha Fall ñu ngi siyaare ñëpp buñ lay ñaar ñoom rek dund nañ ñëpp dëkk bi sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp gis nañ xéwal yi yëpp rek waaw kenn ku ne jàpp nga ni sa kër laa daal waaw gis nañ teraanga gi yëpp di siyaare Baye Kalla Fall bu baax a baax di ko ñaanal si borom may ko wér fan bu gudd barkeel xasida yi ñoo mun a wax nag moo tax waaye sant nañ bu baax a baax ma ne dañuy gërëm Sëriñ Tuubaa jërë ngeen def. ñu ngi sant yàlla bu baax xool sedd na guy kon ñëpp nañu wax alhamdulilahi rabbil alamin tàmbale nañ ko si bisimilah jeexale ko si alhamdulilahi rabbil alamin lépp yàlla xam ne xéewal yàlla xam ne njariñ yàlla xam ne barke wàcc si dëkk bi ak ci tund bi ak képp koo xam ne nii sa nopp dégg na fulku bi si Touba Fall ak foo man di ne ak aajo boo man di am yàlla defal la fajukaajo ak mbiri jub gannaaw loolu di sant Serigne Malick Khalifa di ko gërëm bu baax ci taxawaay ak ci cëri fi cër bi nga xam ne ni moom la ko sëñ Touba jagleel sëriñ Touba nag sëñ Omar la ko jagleel te sëñ Omar sëñ Malick Fall moo ko fi nekkal xalifaam tey fii si kaw suuf sëriñ Touba ak sëriñ Omar fay wane ne ba léegi ñu ngi ànd di dem xam naa ñun ñoo ko gisul waaye ñoom ñu ngi ànd si baati lépp lu jot rek dëkk bi na ko am ci suñuy wutee dina ñëw suñ ko wutu dina ñëw ndax li ndigal fa jot rek sëriñ Mountakha joxe ndigal li sëriñ Lamp fa junj lu am solo keroog nee na moom mi doomu sëriñ Moustapha Bassirou sëriñ Mountakha ba mu koy jox booba sëriñ Bassirou képp rom léegi nag mu boole tamit ndombo yoo xam ne nii nekk sëriñ Touba nekk sëriñ Bassirou yàlla defal tawfeex ñu jox ko sëriñ Malick kon fa mel ni sëriñ Omar nam àndewoon ak sëriñ Touba ba léegi ñu ngi ànd di dem xanaa kay ñun ñoo gisul waaye ñoom ñu ngi ànd di dox ndaw la kon ñu ngi sant jëwriñ yëpp bu ñu waxee jëwriñ nag seen war katafaar bu ñu ko limee lim nañ ñëpp dëkk yëpp képp koo xam ne ñoo bokk dooleb sëriñ Bassirou bi ñu ngi lay gërëm ak ñi nga xam ne nii ñu ngi naan ànd ak sëriñ Omar ci liggéey bi suñu jaaree foofu mbartas ñëw ci sëriñ Moustapha Fall suñu mag di rekk Omar katafaar ñu teg liggéey bi ci loxo ku nekk xam na ak bëgg lu baaxam ak taalibeem ak këram ci yoonu Serigne Touba suñu waxee kenn ci dëkk bi ëpp koog taalibe moo tax Serigne Malick yëkkati fulku bi teg ko ci loxoom ne ko yaay jëwriñ bi comme na ko sëñ Abdou ki defee woon ci Njaaréem ak yeneen i dëkk yeneen i dëkk kon jërëjëf Serigne Mountakha Serigne Moustapha jërëjëf